gëm yonente yi alayhimu salaatu wassalaam. yónneen yi niñ leen di gëmee dëggal leen ak lii nu andi tambawoo fa buur yéen. yónneen yi niñ leen di gëmee dëggal leen ak lii nu andi tambawoo fa buur yéen. nga xam ne li war ci seeni xaq day ñett ciy melo yu kenn dul dàq. muy dëggal ak kóolute ak jotal it li yàlla wax leen ñu jotal ko ba mu mat. dëggal ga mooy lu may xibaar mu dëppoo ak loolu am ba nit ñi man koo jàpp. kóolute moo di seeni cër ñu wattu ko ci lépp loo xam ne borom bee aaya ko. amaana loola dafa nekk lun sib wala mu far xaraam ba def ko dug njub. lii dëggi ak jotal mooy ñu matal leen wax ñu jottali ko nit ñi ci ndigal. yii melo nag nga xam ne ñoom laa romb seeni safaan ñu di ko def daa jomb. te moo di fen ak wor ci def lun di tere lun sib la am daylu xaraam fu mu fi bire. bañ ngaa jotal leen sant leen ñu wax ko mindeef yi moo dig nëbbu daawun def ko. yéen xam ne daa dagan ci seeni xàq mooy yii di dal nu ndéem du andig yàq. te mooy mu doon loo xam ne ni du mànkil seen tolluwaay ba tax ñu leen di sikkal. loolaay lu mel ni lu woyaf ci wopp ak mbégte coono xiif ak yi mar lépp ak tukki ak lekk kanaan di am lor niki di yooloo ba ci dem di xeex far ak nelaw ak jaay ak jënd ak denc soxnaa ka fàggu dëkkuwaay bun sanc mbaa fàtte bu bokkul ak li leen buur sant ñu jotli ko nit ñi ciy giir. yi yëpp daal ci seeni xaq daa dagan yi ëpp daa na leen fi dal te ñoo fi gën. waaye dana luy wàññi seeni tolluwaay xamal ne munta am ci seeni xaq waay. mel na siteeg gaanaak dof ak deseeg tax ak jàngoroy am pay ba tey ci lan wax. ak lépp lu bakkan di bañ ak ay sib ba ko fi dal mën nañu ko nekk yàpp. tegtal bi nuy xamal ne yàlla yónni leen mooy ma ci saatam yim jëloon it dénk leen. nga xam ne daa am taxawaayu mu ñëwoon ne sama jaam bi maa ko fab yónni ci yéen. ñoom ñëpp nag seen lim mooy 200 ci junni yu teg ñeentam rek. ñi yàlla wax loo ca di ñetti téeméer yu topp fukk ak ñett ñuy ndaw yi buur. am na ci ñooñ it alxuraan la tudd leen di nit ak juróom ma way ko boole leen. muhammadun aadamu nuuhun hóodu suhaybu luutun saalihun daawudu wa yusufun wa yunusun ayyubu harunu yaxya nga liwet yaqubu ilyasu wal yasan ibrahimu isxaqu ismailu wal kalimu limal suleymaana talim idrisa ak zakariya tatek ca isa. bul fàtte suul kifli mbilim bi jeexe ngëm ñii ci ak teqale bul ko yeexe. yonente yin fi yabaloon bum ci barab ñii ñeenti rek ñoo ca nekkooni xarab. te moo di yónneen bi xuwal mahmudu Suhaybu ak saalihu teg ca xóodu. wax yu ku nekk ci nelaw la ba mu des ña doon woroomi dogu ñoo amul gis. muy Mustafa ak Nuux Ibrahimu nga teg ci ruuxullaahi ak kalimu. muy Mustafa ak Nuux Ibrahimu nga teg ci ruuxullaahi ak kalimu. والحمد في الدار منفردا